dellusiwaat nañu fii ci Sen Sport 221 comme ni leen ko waxee woon ci ngoon gi gannaaw bi kayiti xibaar yi wéralee ne accord am na ci diggante ñaari club yi di Bruges ak AS Monaco ci ki nga xamante ne mooy militaire sénégalais bi di Krépin Diatta war a dem foofu la ci AS Monaco mbir mi leer na léegi officiel na kii di Krépin Diatta dem na signé fi nga xamante ne mooy ci AS Monaco signé na nag contrat bu toll ci juróomi at fii ba 2026 ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta war na ko def foofu la ci AS Monaco bu ñu sukkandeko ci kayiti xibaar yi nag njëg yi nga xamante ne ñii di Monaco fay nañu ko toll na ci 16 millions d'euros mooy ak juróom benn ci xaalisu tugal moom Krépin Diatta toll ci ñaar fukki at ak benn dina sol nag li nga xamante ne mooy numéro 7 foofu la ci AS Monaco kon nag mbir mi leer na comme ni leen ko waxee xibaar bi nag nekk li nga xamante ne lu jàmp la te bette lool gannaaw bi ñu wéralee ne accord am na ci diggante ñaari club yi ay waxtu yu néew rek ñu officialiser li nga xamante ne mooy arrivé wu ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta ñëw na ba signé li nga xamante ne mooy contrat bi jël na li nga xamante ne mooy numéro 7 bi foofu la ci AS Monaco